salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di suivre chaîne bii di Sunugal d'abord TV ni am mbégte saa su ne niñ ko baaxoo di defee di leen fi indil ay gan ak ay kilifa yoo xam ne ràññee nañ leen ci réew mi ci seen émission bu am solo bii di tolluwaayu jamono ñu am mbégte bu baax a baax tey nag di war a seq ak waxtaan sëñ Fallou Mbacké Albaraka moom nag miin nañ ko ci jotaay bi sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak ñuy suivre. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew à travers Sunugal d'abord TV di jiitu ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu xalif suñu Muntaxa di nuyu tamit mboolem ñi nga xamante ne ñoo ay rakkam ak taalibe yëpp waaye di nuyu mboolem sénégalais yi kilifa diine yi kilifa aada yi bu baax waaw. jërëjëf sëñ Fallou ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne def nga ko ñoo ciy sant bu baax a baax xam naa dañuy daal di njëkk a teg li nga xam ne mooy waxtu wi rek daal di mën a xuus ci waxtaan nag bëgg nañoo waxtaanee discours à la nation président de la république monsieur Macky Sall bi mu def barki démb bëgg nañ ngeen say jàngat incha allah rabbi ñu ko ci askan wi buñ jógee ci loolu itam bëgg nañoo ñëw ci décision bi mu jël lan moo tax mu jël ko ba tey moom it nga indi ci askan wi jàngate xóot ak itam nag lan moo maam ban impact maam décision bi mu jël na dama def troisième mandat ban impact la mën a am ci partem ni APR wala ñu ne benn bokk yaakaar bu ci jógee daal jàll ci Ousmane Sonko moom it li koy xaar tam décision bi ndax Ousmane Sonko am na kàddu yu ñu jubaloon avant Macky Sall di wax dañuy daal njëkk rek ci discours président de la République bi ngeen ñu sa jàkk incha allah. dëgg la discours bi moom déglu nañ ko te it lu ñëpp doon xaar la rawatina mboolem sénégalais yi ma jàpp it ne doon na gën a baax mu defoon ko bu yàgg ndax amaana bu ko defoon mënoon nañu éviter moor yu bari yi am donte dund ak dee ci loxo sunu borom la nekk waaye mbir day am sabab te bari nañu ñàkk seen bakkan sabab si mooy coowul troisième mandat kon yaakaar naa bu ko waxoon mënoon na indi jàmm teel a indi jàmm discours bi nag mënuñu def lu dul rafetlu ko ndax ak lu ko waay man de waxal wane na ci taxawaayu kilifa ci côté léegi bu mu ko doon tënk dafa mel ne bi mu tàmbalee dafa tàmbali ci loo xamante ne maninam la muy attaque te maa ngi ko doon xaar feneen fu dul attaque ndax comme doxal na ba agsi fi mu agsi te réew mi jamono ji jàmm lañu gën a soxla maslaa ak dal ci attaque ak yenn yoo xamante ne mën na yeewaat fitna ndax kat comme ba mu toogee ba léegi ñuy attaque te attaque yooyu indi luñu lu dul ay jafe-jafe doon na gën a yell mu jaar beneen yoon ndax sénégalais moom jamono ji am nañ gis-gis boo xamante ne wala boog déterminé nañ façon détermination boo xamante ne maanaam di leen xupp gëwuma ne dina tax li nga bëgg am ci ñoom nga am kon doon na gën a baax mu gën a daral waxinam mu tàmbali ci wax li fi comme xëy na waxewu ko noonu waaye li mu bëgg a waxee rek mooy yi fi amoon dafi amaat te waxoon na ko fi en 2021 amaat na fi kon yaakaar naa xool beneen pexe moo gën jëfandikoo force am xool beneen pexe moo doon ëpp solo mooy ku ne xam na ne coow li Sénégal am na opposant naan waaye lépp dong nga fi mën a indi jàmm muy Ousmane Sonko mi am jàmm muy ñi ci des ay xalifa wax dëgg yàlla j'ai beaucoup de respect ci ñoom xalifa ñeneen ñi nga xam ay opposant la mais li nga xamante ne mooy li wér te wóor mooy li fekk mooy Ousmane Sonko jàmm moom pour mu am du yomb loolu mooy lan mooy ñu xool nan lañu mën a waxtaanee ba Ousmane Sonko dem ci jàmm donte dañuy toog ñu tënk li ñuy tënk ndax amaana li ñu ci Sonko toogee mën na leen indi leen di jafe-jafe yi mën na daal ci seen kaw et cetera xëy na loolu moo ko tiital mais buñ ko waxtaanee rek xëy na danañ juboo ci kàddu mooy Ousmane Sonko nekk ci jàmm coowal dossier yi ñu fiy dégg ak ay Adji Sarr ak Prodac ak yooyu yëpp ñu jël ko teg ko bu ko defee 7 mois xaw ma manqué na ko li ko fi desee ko si néew mu xool nu mu ko rafetalee xool nu mu juboo waateeg sénégalais yi génn ci bunt bu mag bi bunt bi gën a rafet ndax dem kat bàyyi fi yenn way yi jëru ko te ndaw la
Sénégal soxla na ko ci à l'avenir mooy ëllëg mën na am ak jàmm beneen président bi fi toog yenn ci ay vision yi ma amoon mu partagé ko am loolu moo gën mu bàyyi fi woy boo xamante ni ëllëg mën na ko jural yeneen jafe-jafe bi toog mooy wàllum troisième mandat bi dafa wax ne kàddoom la topp waaye amoon na droit def troisième mandat te man li ma jàpp mooy Macky Sall du loolu da ko wax nii rek sénégalais yi waaye pression bu muy dund moo tax te wér na ko nañ bu wootee bu demee troisième mandat ñaari conséquences yi mën na ko ci fekk benn fii ak 2024 réew mi dina tàng ci rër ñaan ñu ko yàlla waaye mën na sax tàkk jafe-jafe bu nekk mën na fi am fii ak boobu te buñ demee ba àgg ci 2024 tamit dana fi jóge jigéen wu ñaaw ndax wér na ko ne bu demee élection pour mu jafe ndax état dafa informé wu xam na li xew ci réew mi xam na fan la Sénégalais toll ci moom te su boobaa alaa kulli xaalin mooy loolu pour mu demee pour mu jàll dana jafe kon ñi mu def nii defu ko ngir bëgg réew mi defu ko ngir bëgg jàmm waaye da ko def xam ne lii mooy li mën a nekk jàmm am waaw daal moo tax coowul troisième mandat moom li ma jàpp mooy pression bu diis moo nekk ci kaw conséquences yi mu ko mën a amal nag mooy benn jàmm la ci moom waaye xam naa ne nag du jural jàmm coalition bi mu bokk ndax Macky Sall ni mu doon doxale ci coalition bi moom moo nekkoon lépp moo jiite mooy wax mooy dogal tey bu fekkonte ne au début amoon na lu ko organiser nga xamante ne tey Macky Sall bu demee ba jàll am na plan B am plan yu ci topp su boobaa nga xamante ni ñëpp dañuy xam ne bu dul Macky Sall forcément kii lay doon mais Macky Sall dafa siis ci nguur ba bëggul ku ko jege ci nguur moo tax bëggu doon kenn doon dara boo mosaan commencé doon dara sax jaral na ko wàcc la poste ba nga nekk ngir nga bañ a doon dara loolu liggéey bi bu yàgg la woon mais c'est trop tard parce que tey ñi fi wax ay Amadou Ba ay Abdoulaye Daouda Diallo ay Aly Ngouille Ndiaye ñooñu ñëpp ku ci Macky Sall investir da nga gis mbooloo jàdd ne parce que maa ngi dégg sax léeg-léeg ñu ne ci seen biir sax léeg-léeg réeroo day am ci seen biir ñu ci bari ñeexawuñ ci seen biir te it fulla bi mu doon doxal ñenn ci ñee tamit mën na am mën nañ ko bañ a am moo tax jàpp naa ne APR wala boog Benno Bokk Yaakaar jëm na ci ay guuta yoo xamante ne pour mu génn ci dina jafe ku ne xam ne union fait la force te union moom seen tootuma ko fa surtout ci élection yi di ñëw moo tax te dem ci élection gagné ko te ak réeroo mu yomb la preuve coalition Yewwi Askan Wi gis nga ni ñu def ci élection yi jàll booloo leen ko may kon yaakaar naa APR moom dana ci xaw a dund tuuti ay jafe-jafe waaw mu tax yoolu troisième mandat bi daal loolu laa ci xalaat. ok jërëjëf si Fallou ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko xam ne yaay day dikk rek comme Ousmane Sonko buñ nee suba la président de la République yëkkati kàddu déggoo nañ ko mu am yi mu wax nga xam ne ni mu ko waxee woon daanaka da ngay yaakaar ne sax Ousmane Sonko xanaa day listixaar wala moom daal boo xoolee ni nga ko tegalee lépp ñu xëy na la ko président de la République waxee na dinañ gis ci lu yàggul dara ñu convoqué assemblée nationale Macky Sall wax na ko ci biir waxam mu ne lenn rek mu mën a am mu wax ne damay bokk wala du ma bokk dana seen leen nag mu ne duma bokk te bu ko waxee mooy dafa ma bëgg a xañ sama candidature te it loolu président bi ñëw wax ne du ma bokk te Ousmane Sonko moom loolu mu wax moom da ko waxoon nii rek wala moom loolu daal sa jàngee ci loolu daal jàngat bu xóot lañ soxla pour askan wi gën a xam. loolu moom xam naa Sonko ko xam politique la. xam na ne ñaar yooyu doo nga mënoon nekk. ñaar yooyu tamit bu ci nekk faaw Macky Sall risque pour na mën koo def. parce que tey ni mu waxee ne bokk dis na ci moom lool. pression bi nga xam ne mu àndal. boo waxee da doon bokk nag ñaari pression lay booy parce que dina am pression lenn ci ñu ànd ak moom ndax am na ñoo xamante ni ñi ngi woon ak moom te dañoo contrôle troisième mandat mais aussi askan bi du ko ci bàyyi bu dee lii nag amaana ñi ànd ak moom doo ngay mer. moo tax xam naa moo gën a yomb te it Sonko xam na Macky Sall pexem lépp weesuwul Ousmane Sonko bañ a dem présidentiel. loolu dong la moo tax mu waxee noonu tax Macky xam naa ne bu dénoncé sa candidature dina gën a jafe pour Sonko bokk parce que su boobaa ñi doon xeex troisième mandat dañ naan ñun suñu yoon nekkul ci xeex. dañuy dem ànd ak suñu leader
après ñun ñu bàyyi Sonko moo tax Sonko Macky Sall déclaré woon candidature am sax amaana moo ko doon gën a arrangé parce que réew mi dina dundaat ci pression boobu le malheur des gens fait le bonheur des autres boobaa bonheur doon lay doon moo tax jàpp naa ne ci xolam bu soñoon su Macky day dénoncer son day dem élection wala boog day déclarer sa candidature mais malheureusement Macky tamit a fait le contraire. kon loolu jàpp nga ne Ousmane Sonko moom élection yu jëm nii moom maam jàpp nga ne day ci bokk. loolu nag fi mu ne nii lu mat a tiit la waaw xëy na nag Macky moom mooy nit koo xamante ni avec li mu bëgg a def kenn xamu ko kenn mënul xam Macky li mu bëgg a def. Macky mën na signaler gauche jàdd droite. signaler droite jàdd gauche mën na dem ba si biir mu gis ne jàmm mu mënul ñàkk mu bàyyi yëpp mu sedd mais Macky Sall moom nekkul ku ñuy tënk wala boog ku ñuy takk ci politique moo tax il faut que ñu seetaan à l'avenir naka la Macky nar a jëflante ak Sonko waaye xam naa daal foo ko Macky teggi tànkam Sonko mën a bokk sinon moom bokk Ousmane Sonko ci présidentielle yi di ñëw moom lu xaw a jaxasoo lay doon waaw mu daal loolu laa ci gis. jërëjëf suñu Fallou ci leeral yu am solo yooyu loolu ciy sant bu baax a baax xam naa dañuy daal di yemaleel foofu waxtaan wi ba beneen jamono ñu lay bàyyi nga tàggatoo. jërëjëf di ñaan jàmm rek ci réew mi xam ne bëgg a des ci réew mi warul jar ngay teg say plan pour yenn yi waaye it bëgg a jot ci réew mi warul tax nga yàq réew mi kon ñi ngi woo moo xam ci kujje gi wala ci ñi féete ci kaw ñu waxtaan ndax kat réew yi gën a mag nga xamante ni guerre dafa sax pour ñu mën a trouver solution il faut que ñu waxtaan seen kon ñun bu ñu bëggee solution il faut que ñu waxtaan boo xam dañ koy teg ci sérieux waxtaan bu sincère bañ a nekk waxtaanu intérêt ndax tey buñ toogoon di waxtaan Macky Sall di waxtaan jëmale ci intérêt Ousmane Sonko jëmale ci intérêt jàmm du am fokk nag kii bàyyi lii kii def lii ñu mën a dajoo parce que nit bu ñuy dox pour dajee kii bu taxawee rek ne kee ñëw kee taxaw ne kee ñëw kenn du daj kii day dox paa kii dox paa ñu dox ndànk fa daj kon loolu lay woo ci acteurs politiques yëpp di woowaat tamit ci kilifa diine kilifa aada ñu continuer dox ci jàmm ji ndax kat Sénégal ci jàmm la xaj ci réew mu ndaw la am na loo xam ne xaju ci di ñaan it élection yi ñu dëgmal ñu def ko ci jàmm ñi war a dem képp ku war a bokk nañ ko bàyyi mu bokk ndax mag Sénégalais yi dofuñ buñ demee ki leen neex fanweeri candidat bu amoon kenn ci falu ca kay falu ay Sénégalais koy fal moom kay ñi bëgg a dem nañ leen bàyyi ñu dem suñ demee bàyyi Sénégalais yi tànn seen jiital réew parce que tey Abdoulaye Wade bu dee xoolee woon noonu ci Macky doon président mais daf ko bàyyi may ko liberté mu dem campagne ñëw gañe ko nañ bàyyi bu ko defee lambi góor ku man xamul ko bu ñëw ku Sénégalais doy loo ñu fal la nga toog moo tax ñu ngi ñaan jàmm ci réew mi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf suñu Fallou ñu lay sant bu baax ci waxtaan nañ ci xoon ak yow di dox dig daje ñi ngi doon topp ci yeneen i jotaay yi am solo leen wax ni continuer di abonné ngir bépp activité bi ñuy def ci chaîne bi ñu mën ci jot leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah